sant itam mbokk yu baax yi fi teew ak taalibe yi. di sant ci xéewal gi ñu yàlla xéewale tey itam. mi ngi sant it xéewal gi ñu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xéewale tey. Serigne Sidim Serigne Abdou Khadir ñëw jiite na. loolu ak dolliku la tawféex la itam ci ñun. loolu ak dolliku la ak tawféex la ci ñun. ku ne xam ne diggante sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou Lahad. ku nekk xam ne diggante Serigne Abdou Khadir ak Serigne Abdou Lahad. te lii moom rek lay junj. te lii moom rek lay junj. nuyu sunu dëkkandoo bi sëñ Maam Cheikh moom itam. nee na tam dëkkandoo bu tedd bii di Serigne Maam Cheikhum Serigne Falilou. ak waa daayira xidma bi fi nekk yëpp. ak waa daayira xidma bi fi nekk yëpp. ak dëkkandoo yi fi nekk yëpp tamit. ak dëkkandoo yi fi nekk yëpp ak taalibe yi. bi loolu jàllee. bi loolu jàllee. ñu nuyu suñu kilifa bopp di sëñ Muntaxa. Serigne bi nee na mi ngi nuyu suñu kilifa bopp ñun ñëpp mu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. di ko siyaare bu baax te ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. di ko siyaare bu baax a baax te ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko fi. ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. bu loolu jàllee nag. bi loolu jàllee nag. dañoo am lu ñu naqari. dañoo am lu ñu naqari. waaw dafa am lu ñu naqari. loo xam ne dafa xew ci dëkk bi muy bërki dem rek te police yi def ko muy fekk nit ku baax ku yaru ku yiw fekk ko ci këram jàpp ko banoote ko ba max ndeyam te lépp ci ak jaaw rek lañ ko def te kooku sëtu sëñ Basiir la boole ci yëf nag bu doon benn yoon sax ba ne sa koo jàppale ak njuumte waaye dadul benn du ñaar jaaw dem nañ fi ci ay juma dóor fa ña fa nekkoon ren ji ñëwati defati lii kon ci koor gi kon day mel ni ak tayef la te dëkk bi nag dëkkub sutura la dëkkub teraanga la dëkkub ormal la dëkkub yërmande dëkkub njëgal la moo tax sëñ bi sanc ko kon nag ku fi ñëw da ngaa war a am yërmande joojee waruñu fee indi ay police ak gendarme rek ñuy def leen neex di def njaboot sëñ Tuubaa leen neex fii sëñ bi da koo seet muy dëkk bu sori benn buur moomu ko genn nguur moomu ko sun borom jox ko sëñ Tuubaa mu dëkk fi dëkkal fi ne yéen ngir bëgg leen rawale bëgg ñu mucc kon suñ leen fekkee de toroxal nag loolu lu mën a ñàkk la lu ñaaw la itam ñi ko def war nañ leen a sanctionné bu baax a baax ndax du njuumte ak tayib man loolu laa ko mën a jàppe dëkk bi nag moom dëkkub sëñ Tuubaa te ñun ñëpp ñoo ko war a sàmm ñun ñëpp ñoo ko war a aarale waaye lii fi xew nag moom di toroxal ay gor di toroxal ay jullit ak taalibe mën naa ñàkk dañoo war ku ñu fi indi ku ne ñu seet ko ba mu doon ab taalibe ku war a mën a jëflante ak nit ñi teg ko fi waaye duñu seet ab sàmba boy wala koo xam ne dafa yenn waa dëkk bi teg ko fi muy toroxal nit ñi loolu mën a ñàkk brigade yi fi nekk yëpp brigade spéciale lañu police bi ñu fi ñëw daa am leen fi indi woon gendarmerie bi ñu fi ñëw da am leen di tere am tux ak carte ak naan ak yu mel ni ñoom ak mpo moo leen fi indi woon waaye leen fi indi woon nag daa mel dañ koo bàyyi te tëgg bi yaa ngi koy dégg loolee ngi am ci dëkk bi te ñoom xaalis rek la ñuy wut ci li ma ko gisee ak toroxal gi di toroxal taalibe Sëñ Tuubaa loolu nag lu mën a ñàkk la Sëñ Muntaxa génnul ci biti ba xam ne ci xew lu ci dana ko saafara waaye nun ñi nekk ci biti te xam ne ci xew ñoo koy dénoncé ba ñëpp dégg ko lii daal lu nu naqar lu nu tiisal lu metti la te ñeñ ko def nag am na dañoo naroon a fayu ji dañu waxoon dañoo naroon dem taal brigade bi ngir fayu te loolu boobaa musiba lay jur kon nag ñi leen yilif nañ xam ni ñu fendi teg leen ci yoon te sutural waa dëkk bi ormal leen jox leen seen àq droit de l'homme gi ñu wax ko ma fa mu nekk sax Palestine la fa nekk kenn xamul ni mu toll julli dañ fekk toroxal leen ci seen jàkka américains yi leen yilif ak France yi waxuñ ci tous fam nag seen luwaay yu bon bëgg ko saxal ci julli yi daganal sàngara daganal góor jigéen loolu lu mën a ñàkk la li daal naq na ñëpp ñu ngi koy naqar itam sëñ bi itam yéen ñi nga xam ne ay ñaankat ngeen di ñaan ba lii musiba mi jëm si dëkk bi yàlla teg ko ndax lu ñàkk solo la te jëmul fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu